asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk julli di gannaaw sant sunu boroom, gannaaw julli ci muhammadin alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor. mbokk yi del siwaat nañ seen émission waxtaanu koor 23e numéro bi ñuy waxtaane nazaru saria ala asbaabi rafil bala 6e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ni moom la sharia am ci sabab yëkkatiku bala te mooy teggi nattu. tey nag danañ waxtaane insha allah adduaa wa ahamiyatuhu ala asbaabi rafil bala te mooy ñaan ak importance bi nga xam ni ñaan am na ko ci sabab yëkkatiku bala te mooy dindi nattu. mbokk yi sharia dafay jàngal jullit bi nga xam ne sunu boroom teg na ko nattu muy toroxlu ci kanam sunu boroom di ko ñaan. sunu boroom mi ngi wax ci suuratu Gaafir aya 59 ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. sunu boroom mi ngi wax ci suuratu Baqara aya 184 wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni xarib ujibu daawata daa'i ida da'aan. yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu la jaam ñi laajee fu ma ne nee leen maa ngi nii ku leen jigalaa te danaa wuyu ñaanuk aji ñaan ji. kon jaam bi bu ñaanee yàlla cig wéet wala sax mu ñaan ko cig wéetliku sunu boroom dana ko wuyu dana ko may. inna du'a min a'zami al-ibadat allati tadullu ala yaqini al-abdi wa sidqi imanihi billahi taala. mbokk yi ñaan dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg. ñaan dafay tegtale ni jaam bi nungu na wóolu teg sunu boroom, wóolu na yàlla. ñaan dafay tegtale ni jaam bi daal dëggal na ngëmam ci yàlla subhanahu wa taala. kon ñaan dafay tegtale ni jaam bi wóolu na yàlla waaye day tegtale ni dëggal na ngëmam ci yàlla subhanahu wa taala. wa fi du'aa'i min alfadli wa sharaf ma yuhjizu lisaanu an wasfihima wa fihi min al ajri alladi law adraktahu al muslim. mbokk yi ñaan am na ay ngëneel yu rëy. ñaan am na tedd nga ju màgg joo xam ne làmmeñ lot na ci tudd leen ñoom ñaar. làmmeñ lot na ci melal ngëneel li ñaan am, làmmeñ lot na ci melal tedd nga ji nga xam ne ñaan am na ko. ndax ñaan kat am na yool bu rëy boo xam ne day jotal jullit bi saa bu nekkee ci waxtu tartar rek bu ñaane yàlla sunu boroom mu woyofal ci moom. moo tax sunu boroom mi ngi nett li seydina Adama alayhi salaam abul bashar ak soxnaam sayyidatuna Hawa bi nga xam ne sunu boroom natt na leen ñaan gañu ñaan ci suratul Araf aya 21 qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. ñoom ñaar ña nga naan yow sunu boroom tooñ nañu sunu bopp, boo ñu jéggalu teg ci yaram ñu danañu bokk ca way perte ya. moo tax sunu boroom nangu na seen ñaan ba mujj wanalewaat leen ca Arafa gannaaw ba mu leen génnee ci aljana diir bu yàgg. seydina Ibrahim alayhi salaam bi nga xam ne jamonoom bekkoor ñëw na ñaan na ak ñaan yàlla net li ca soortu Baqara aya 124 wa id qaala ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. yow sama boroom yàlla nag ma defal sama réew mi mu am sécurité, yàlla ñu defal waa réew mi ñu am meññeef, réew mi naat, nga defal ko ñi nga xam nag ñoo la gëm waaye ñoo gëmit bis bu mujj ba. sunu boroom defal na ko réew mu mujj naat lool moom seydina Ibrahima alayhi salaam. moom seydina Nuux alayhi salaam bi nga xam ne sunu boroom teg na ko natt mu woote diir bu yàgg, mbooloo mu ne wuyu ko ñaan na sunu boroom nettali ko surtout Nuux aaya 29 rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat wala tazidi zalimina illa tabara. yow sama boroom yàlla nag ma jéggali sama ñaari way jur
jéggal képp kuy dugg ci sama jàkka ji jéggal ñi dëggal seen ngëm yàlla ci góor ñi ak jigéen ñi du dolli tooñkat yi lu dul perte Seydina Suleymaan alayhi salaam sunu boroom mayoon na ko mu ñaan yàlla ñaan gu yaatu ba yàlla nangu ko Nuux nag gannaaw ñaanam googu sunu boroom nangu na ko boole koog ña ko gëm ca gaal ga waaye daal di alak ña nga xam ne ñoo ko weddi Suleymaan ma ngay ñaan suuratu Namli aaya 18 rabbi awzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin yow sama boroom yàlla nag ma yaatalal ba ma man lay sant ci xéewal yi nga xam ne xéewale nga ma ko man ak sama ñaari way jur ba ma man di jëf-jëf ju baax joo gërëm te nga dugal ma ci sa yërmande ma bokk ca jaam ñu baax ña Suleymaan ñaanam googu sunu boroom nangu na ko ba mbokk na ci ñaari jullit yi musa jiite àddina bi yépp Seydina Yunus alayhi salaam bi nga xam ne sunu boroom teg na ko nattu ba aw jën wann ko doon na ñaan yàlla sunu boroom nettali loola ci suuratu Anbiya aya 85 laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min azalimin amul benn buur bu dul yow yàlla tudd naa sa sell gi man de bokk naa ci tooñkat yi ba yàlla nangu ñaanam daal di koy jéggal wax ni falawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun suuratu Safaat aya 124 142 143 nee na bu fekkonte ni Yunus nekkutoon di sàbbaal yàlla ci ñaan foofa lay sax ba bisub dekki ba kon mbokk yi ñaan lu am solo la lool mboolem ku musa ñaan yàlla wuyu na ak ñaanam mbokk yi ñaan day sabab la bu am solo ci teggi nattu te mooy dindig balaa Seydina Ayuba alayhi salaam ab yonent la woon bu yàlla joxoon wërsëgu yaatu waaye jox ko njaboot jox ko wér gi yaram ñu dem ba yàgg yàlla ci coobareem teg ko natt bu metti te mooy mu wéradi ba mujj ñu ber ko mu teg ca ñàkk alalam jooju waaye ñàkk ay njabootam mu sax di ñaan yàlla ba yàlla di nettali suuratu Anbiya aya 81 wa anta arhamur rahimin yow yàlla yaa gën a mën a yërëme kuy yërëme di ñaan ba yàlla xëy delloo ko alalam delloo ko njabootam waaye daal di koy delloo wér gi yaramam Seydina Zakariya alayhi salaam dundoon na ci at ba am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent te amul doom waaye mi ngi sax di ñaan yàlla rek sunu boroom ca suuratu Imran aya 31 rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka samiu du'a yow yàlla nag ma may ay njaboot may ma ay sët yu baax yow yàlla de kuy dégg ñaan nga Zakariya sunu boroom dégg na sa ñaan ba dana la may doom ju góor ju tudd Yaxya sunu borom mujj na ko nangu ñaanam Seydina Yusuf alayhi salaam ab yonent la woon boo xam ni bari woon na ay natt lool mujj nañ ba dugal ko ci kaso ma ngay ñaan yàlla ci suurtu Yusuf aya 100 rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili al ahadith fatira as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin nee na yow sama boroom yàlla nag ma jox ma jiite nguurug Misra yow sama boroom yàlla nag ma xamal xam-xamu gént yow yàlla yaay ki nga xam ne yaay tawe asamaan mu wàcc ci suuf yàlla yaay kilifak waa àddina di kilifak waa alaxira yàlla nag ma ngëpp ba ma di jullit waaye yàlla nag ma yéege ca gaañu baax ña Seydina Yusuf sunu boroom nangu na ñaanam googu mujj na nekk kilifa gu mag njiit lu mag foofa ca Misra waaye sunu boroom joxoon na ko xam-xamu gént waaye Seydina Yusuf mujj na nekk yàlla yéege ca maqaam nit ñu baax ña Seydina Musa alayhi salaam sunu boroom tegoon na ko nattu bi mu nekkee ndaw ca pale Firawna dafa lekkoon aw xal loola jàpp làmmiñam ba ni ko yàlla yónnee aw làmmiñam desee leer ma ngay ñaan sunu boroom nett li ci suuratu Taaha aya 23 ba 26 rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli yow sunu boroom yàlla na nga leeral sama dënn yow sunu boroom yàlla na nga yombal sama mbir yow sunu boroom yàlla na nga fecci sama fasuk làmmiñ ban man may dégg ba nga xam ne bu ma waxee mën a leer Seydina Musa sunu boroom nangu na ñaanam googu
ba mujj na sax ñaan mbokkam moomu di Haarun sunu borom def ko yonent yàlla nangu loola. Seydina Isa alayhi salaam aw nitam daje woon nañ ni ko ñun de bëgg nañ laa gëm waaye dañoo bëgg nga ñaan yàlla mu dal lay wàcceel daal palaat boo xam ne daal dafa def ay lekk yu neex a neex taabal à manger. Seydina Isa ñaan na loolu sunu borom ci suratu Maïda aya 115. allahumma rabbana anzil alayna maida min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. yow sunu borom yàlla nag ma wàcceel taabal à manger boo xam ne manqué wu dara ci xeeti ñam mu jóge asamaan loolu nekk ak feet ci ñu njëkk ña ak ci ñu mujj ñi waaye loolu nekk kiimtaan gu bàyyi ko ca yow ndax yàlla yaay wërsëgalaa kon di yaay ki gën a mën a wërsëgalee. sunu borom wàcceeloon na ko taabal à manger boobu baaw xeetam daal di koy gëm. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan sunu borom yàlla nett li suratu Baqara aya 198. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasana wa qina azaba naar. yow sama borom yàlla nag ma defal dund gu rafet. yow sama borom yàlla nag ma defal alaxira ju rafet àdduna ju rafet alaxira ju rafet. yow yàlla nag ma fegal mbugalum sawara. te ñaan googu Anas nettali na ko ni kaana aksara duaayin nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaba naar. te mooy aaya boobu ñu jàng léegi suratu Baqara moom yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na bari lool lu mu ko doon ñaane. kon mbokk yi ñaan sabab la buy tax sunu borom bu la tegee nattu mu teggit la ko. ñoom yonente alayhim salaam ñoo ëppoon ci nit ñi ay nattu waaye ñoom de doon nañ ñaan yàlla ci natt yooyu nga xam ne yàlla tegoon na leen ko ba sunu borom tegg leen mboolem natt yamu leen tegoon. mbokk yi yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettali Tirmizi adduaau huwa al ibad. ñaan mooy jaamu yàlla. booy woor yaa ngay ñaan booy julli yaa ngay ñaan booy dem màkk yaa ngay ñaan. ñaan daal kon mooy jaamu yàlla. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettik abi hurayrata man lam yasalillahu yaghdabu alayhi. ku dul ñaan sunu boroom yàlla dalay mere. kon jaam bi sabab la buy tax sunu boroom teggi natt yim ko teg mooy muy ñaan. nit nag xam ngeen ni lim gën a bañ mooy saa boo xëyee rek di ko laaj ak di ko ñaan. yàlla nag lim gën a bëgg mooy saa boo xëyee rek di ko laaj ak di ko ñaan. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ajaza naasu man ajasa ani duaa. nee na ki gën a lott ci nit ñi mooy ki gën a lott ci ñaan. alxadis huwa hadisun saxiix. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netlik Tirmizi laysa shay'un akrama ala llahi taala min adduaa. nee na dara gënta tedd ca yàlla subhanahu wa taala ci ñaan. ñaan daal dara ëpp ko daraja fa kanam yàlla subhanahu wa taala. jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ni dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan naan yaa muxallibal xuluub sabit xalbi ala diinik. yow yàlla mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi yàlla na nga saxal sama xol ci diine. Anas ni ko yow yonente bi gëm nañu la gëm nañu li nga woote mbaadu daa am looy ragal ci ñun. yonente bi di ko waawow ragal naa daal sunu borom xereñe na ci mën a wëlbati xolub jaam bi ci diggante ñaari baaraam lu toll ni espace su diggante ñaari baaraam lu ko soob. moo tax ñaan lu am solo la. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci net li Anas ibn Malik adduaau muqul ibad. nee na ñaan mooy yuquk jaamu yàlla. kon mbokk yi xam ngeen ni ñaan foor na lool. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci net li Anas yam na aadama innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. ci hadisul xudsi yàlla ni yow doomu aadama bi li fekk yaa ngi may ñaan ak di ma yaakaar danaa la jéggal li nga defoon ci ay bàkkaar te du ma ci faale dara lépp laay maasa da jéggal la ko. kon mbokk yi ñaan sabab lu tax sunu borom teggi nattum teg doomu aadama bi. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci netli Muslim ma min abdin muslimin yad'u li axihi bi zahri lxaybi illa xaala almaliku walaka bi misli. nee na jaam bi jullit bi du dañ di ñaanal ku fàddu moo xam mbokkam mu faatu la
wala sax ak xameem goo xam ne nekku fa rek fekkewul ñaan ga lu dul ne sunu borom danaan ko kem yow daal li nga koy ñaanal dañ leen koy boole defal kon mbokk yi ñaan lu am solo la yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ci nettali Tirmisi yi inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallah bi du'a nee na ñaan day jariñ ci li wàcc ci jaam bi ba pare li nga wut ba am ko ba téye ko sax ñaan da cee am njariñ waaye ñaan it am na njariñ ci li nga xam ne yaa ngi koy wut te amagoo ko jotagoo ci mu ne maa ngi leen dénk kon yéen jaam yàlla yi dee leen ñaan yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man fataha lahu minkum baaba du'a fataha lahu abwaaba rahma wa ma sa'ala lahu shay'an yu'ti aba ilayhi min an yas'al al afiya nee na képp koo xam ne ubbi na ci yéen buntum ñaan yàlla dana ubbi ci moom buntum yërmande képp koo xam ne laaj na yàlla ci ñaan dara yàlla dana ko jox lam gën a bëgg yàlla it dana ko toftal jàmm yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam ci wéraduk albani salaasu daawatin mustajabat daawatu saim wa daawatul maslum wa daawatul musafir nee na ñetta ngi nii ñoo xam ne sunu boroom day wuy seen ñaan du gàntal seen ñaan mooy ki woor ba jant so bu ñaanee yàlla yàlla da koy nangu ki nga xam dañ koo tooñ bu ñaanee yàlla yàlla nangu ko ki ne ci tukkit bu ñaanee yàlla nangu ko kon mbokk yi ñaan lu am solo la moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan idi du'aa yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfa'u al-hayya wa yujibul ujuur nee na ñaan daal am na njariñ ci ki nga xam ne faatu na ba ne ci biir bàmmeel kon ki faatu ba ne ci biir bàmmeel sax ñaan da koy jariñ te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni jaam bi bu faatoo jëfam yépp day dog ba mu des ñett yooyu limaale woon na ci ki nga xam ni dafay bàyyi doom ju baax ju koy ñaanal kon Sëriñ Tuubaa nee na ñaan day jariñ ki ne ci biir bàmmeel kon ku am mbokk mu la wan gannaaw wala xame dee ko faral di yónnee ñaan waaye nee nag ñaan day jariñ ci ki nga xam ne mi ngi dund ndax da koy ñoddil ab yool kon kii dund am lu mu bëgg am ay yitte ñaan dafa baax ci moom même ki nga xam ne sax yàlla da koo teg nattu kon mbokk yi ñaan sabalu bi tax sunu borom teggil jaam bi nattu mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 23e numéro bi ci thème bi nga xam ni moom la ñu tànn atum ren te mooy jaam bi ana nan lay waxe ana nan lay melokaanoo ana nan lay jëfe ba tax sunu borom teg ko nattu jaam boobu it bu bëggee sunu borom teggil ko ana naka lay def di asbabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbabi rafil bala 6e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la sharia am ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu tey mbokk yi ñaan la ñu doon waxtaane ak importance bi nga xam ne ñaan am na ko ci sabab yëkkatiku balaa ngir sharia dafay jàngal jullit bi nga xam ne sunu borom teg na ko nattu muy toroxlu ci kanam sunu borom di ko ñaan yàllaa ngi wax ci surtout Ghafir aya 59 ñaan leen ma may leen yàllaa ngi wax surtout Baqara aya 184 yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu la jaam ñi laajee ana man fu ma nekk nee leen maa ngi nii ku leen jigelaa te dinaa wuyu ñaanu aji ñaan ji ku ma ñaan ci mbooloo yi mbaa nga ñaan ma ci wéet sax danaa la wuyu danaa la may ñaan nag mbokk yi bokk na ci li gën a màgg ci xeeti jaamu yàlla yi ñaan dafay tegtale ni jaam bi daal wóolu na boroomam ñaan it dafay tegtale ni jullit bi dëggal na ngëmam ci yàlla subhanahu wa taala ndax kan ñaan am na ngëneel ak tedd nga lu rëy tedd nga ak ngëneel loo xam ni làmmeñ lot na ci melal leen ñoom ñaar ndax nekk na ci ñaan yool boo xam ni day jubal jullit bi saa bu jullit bi nekkee ci waxtu tartar rek waxtu njàq rek tiit rek ak waxtu nattu rek bu ñaanee yàlla teggil ko abul bashar sayidna adama ak soxnaam sayidatna hawa ba leen yàlla tegee nattu génnee leen ca aljanna wàcce leen ci àddina doon na ñaan yàlla nettali lool suutu Araf aya 21 yow sunu boroom ñun de tooñ nañu sunu bopp boonu jéggalut teg ci yërëm ñu danañu bokk ca nit ñu perte ña yàlla nungu na seen ñaan boo wane la waat leen ca xarafa
Seydina Ibrahim abul anbiya bi nga xam ne yàlla nattoo na ko ak bekkoor cib dëkkam doon na ñaan yàlla ci suurtu Baqara ay 124 yow sunu boroom maa ngi lay ñaan yàlla sunu dëkk bi am sécurité yow yàlla na nga wërsëgal sunu waa dëkk bi ci meññeef ñi nga xam ne gëm nañu yàlla gëm bis bu mujj wa yàlla nangu woon na ñaanam ba naatal ab dëkkam Seydina Nuux doon na ñaan yàlla bi nga xam ne woote na diir bu yàgg mbooloo mu ne wuyu ko ma ngay ñaan yàlla ca ay 29 surtout Nuux yow yàlla nag ma jéggal sama ñaari wayjur jéggal it ñiy dugg ci sama jàkka ji ci ngëm jéggal ñiy dëggal seen ngëm ci góor ñi ak jigéen ñi du dolli nag ci tooñkat yi lu dul perte ba yàlla musaloon na ko ci pexam noonu moomu nangu ñaanam ba digal ko mu daaj gaal ànd ak ña ko gëm Seydina Suleymaan doon na ñaan yàlla ci suurtu Namli ay 18 yow sunu boroom yàlla na nga wërsëgal yàlla na nga yaatal sama wërsëg yàlla na nga ma dimbalee ak yaatu ci ma man lay sant ci xéewal yi nga xam ne xéewale nga ma ko man ak sama ñaari wayjur yàlla nga ma def may nit ku baax koo gërëm yàlla na nga ma boole dugal ci sa yërmande ma bokk ci jaam ñu baax ña Suleymaan yàlla nangu woon na ñaanam joxoon ko wërsëgu toll ni mu yilif àddina bi yépp Seydina Yunus doon na ñaan yàlla bi nga xam ne sunu borom dugal na ko ca biir jën wa mu naan yow sama borom amul benn buur bu dul yow man mii bokk naa ci tooñkat yi ba sunu borom wuy ñaanam ca suurtu Anbiya aya 85 mujj génne ko ca jën woowu yàlla wax ne bu dul woon ñaan googu mu doon ñaan foofa lay sax ba bisub dekki ba ci suurtu Safaat aya 142 ak 143 Seydina Ayuba doon na ñaan yàlla bi nga xam ne yàlla nattoo na ko mu yoroon alal mujj ñàkk ko naan yàlla yërëm ma te delloo ma sama alal ba yàlla delloo ko alalam jooju Zakariya doon na ñaan yàlla bi nga xam ne dund na juróom-ñeent fukki at amul doom muy ñaan ba sunu borom may ko doom ju tudd Yaxya Seydina Yusuf doon na ñaan yàlla misra gi yàlla naa fi am cërum njiit yàlla nag may xam-xamu gént yàlla na ma yéege ca nit ñu baax ña yàlla mujj na ko jox ñaanam yooyu Moussa doon na ñaan yàlla ci yaram làmmeñ wu taqwa ba sunu borom may ko làmmiñ wu set bam ñaan ko mbokkam nekk yonent yàlla defal ko loolu Isa doon na ñaan yàlla ba kaw nitam ne defal ñu taabal amaase ju jóge ca yàlla mu ñaan yàlla defal ko loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ñaan yàlla ci dund gu rafet waaye dee gu rafet àdduna gu rafet alaaxe gu rafet sunu borom defal na ko loolu ñaan kon mbokk yi mooy jaamu yàlla ñaan daal ki gën a lott ci nit ñi mooy ki gën a lott ci ñaan amul dara lu gën a tedd fa yàlla lu dul ñaan mooy yokkuk jaamu yàlla daal saa bu ko jaam bi ñaanee teg ca yaakaar ko dana ko wuyu jaam bi gën a tedd ci jaam ñi mooy kiy ñaanal ko fàddu ak ki teew ñaan am na njariñ ci li wàcc ba noppi am njariñ ci li wàccagut mu ni maa ngi leen dénk kon ngeen di ñaan Sëriñ Tuubaa nee na ñaan am na njariñ ci ki faatu ba na ci biir bàmmeelam ñaan am na njariñ ci kiy dundu ndax da koy ñoddil ab yool ñaan nag ki woor bu ñaane yàlla nangu ko kiñ tooñ bu ñaane yàlla nangu ko ki ne ci tukki bu ñaane yàlla nangu ko jullit bi nga xam ne yàlla teg na ko natt bu toroxloo ci kanam sunu borom ñaan yàlla nangu ko lu ci jub mbokk yi ci yàlla lu ci dëng ci ñun la ñu ngi koy tuubal yàlla di leen jégglu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh